La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla dooli leeram barke Cheikh Ibrahima Fall te yàggal fi Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér ba naa lim naa liggéey ko maam mu def ko ni ko bëggee ci doole Cheikh Ibrahima Fall Lamp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbooleem murid yëpp waaye di nuyu mbooleem Baye Fall yëpp rawat na Aliou Cheikh Fall di leen siyaar bu baax di siyaar ñi waa réew mi ak bitim réew di siyaare jëwriñi réew mi di sëñ Baye Mamadou Kébé sax ci njub di ñaan Cheikh Fall sax ci moom sax ci ñun sax ci mbooleem ku ne ci daara ji ak mbooleem ku ne ci réew mi waaye di siyaare waa bitim réew seen jëwriñ sëñ Moon Njaaxar taalibe yi di siyaare bu baax waa daara de sëñ Bougar Diouf ak mbooleem ko àndal liggéey boobu di jël nuyoo yëpp di ko teg ci loxol sama jaw si sama gën mu àggal ko ci mbooleem ko ne si jotaay bi di siyaare ñëpp porte-parole daara ji sëñ Baaxu Kariya Ajaw Malaaxi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko jaajëfal mel ne tey jii nag yow ñëwoon fii ci ñu ngi fii ci liggéey bi ci Jannatul Mahwa toll ci waajal kuraas mel ne mbaar mi jàkkaarloo nii ñu ngi koy waajal fi ajjuma gi ñu jëm tey la gaaw ajjuma gi ñu jëm ci lañ ko fas yéenee kuule loolu la ñu ngi ci soññi mboolem murid yëpp mboolem Baye Fall fu waaye nekk ajjuma bii di ñëw fii ci kër Cheikh Fall gi ci Jannatu ñu ñëw jàpp ci kuraas bi xam naa damay jox sama jawwati mu àggale wax ji ak ni ñu ko bëggee lépp rek ak sa bismillah barki borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar waat jiital ñëw ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides Serigne Amdi Mamadou Mbenda Fall xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu bokk fi yàgg lool te ànd ak wér waaye di ziar mboolem waa daara alalu Cheikh Ibrahima Fall njiite Seydina Omar Seck Nourou daare ni général Serigne Cheikh Fall jëm yàlla gi waaye di nuyu baax Serigne Fallilou Diop xasida mi nga xamante moom la ñu feggool ak mboolem rek waa alali Cheikh Ibrahima Fall fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew bi rek ci njiital général daara ji waaye njiital waa biti réew Serigne moo njaaxar taalibe yi waaye waa réew mi Baye Mbaye Mati Kébé Baye Fall ak mboolem rek fu ñu mën a nekk rek ci daara ji rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax comme ni ko jëriñ waxee nag noonu rek la demee ajjuma bi ñi dëgg ma incha allah rabbi ci lañ fas yéene kule mbaar mi nga xamante moom mooy mbaarum ndogu yi fii ci Touba Jannatul Mahwa ñu ngi ciy soññ nag mboolem rek waa réew mi ak waa biti réew rek ñu ngi leen di soññ ñu daal di yónnee seen addiya ndax kenn ku ne xam na ne coulage laaj na ay matuwaay yu mat sëkk feer ak ya ca aju yëpp kon nag ñu ngi soññ ñëpp rek ñu daal di koy yónnee waaye di beneen nuyu ziar porte parole sëñ Ababacar Korea Jalibatul Maraxib ci soñño am solo yi sëñ Moutada Fall xidma ak ñoom ñëpp rek mboolem waa diaspora bi ak waa réew mi ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi waaye suñu mbokki soxna yi fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di soññ ñoom it bu baax a baax ci liggéey bi képp koo xam ne am nga pas-pas ak yéene yónnee seen addiya mën nga koo dugal ci numéro Orange Money wala numéro Wave yi bu dee Omar Seck la 78 534 89 11 78 534 89 11 Orange Money la waaye Wave la waaye bu dee Diagne Cissé ci 77 649 95 88 77 649 95 88 moom Orange Money la waaye Wave la ñu ngi soññ daal ñëpp rek ndax képp koo xamante ni fondation bi rawoon na la
teg li nga xamante ne ni moom mooy poté raw la coulage bi mën nga ko cee dabu kon nag ñëpp rek daal di jaayante ak Sidi Birahim Fall sunu waajur murid bu mag ba fa seen yónnee àddee gi ci ni nga xamante ni rek noonu la gën a gaawee jërëjëf waa Touba waa Daaru Bayré Fall waa télévision site internet Touba Daaru Bayré Fall TV ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci passé beeg taxawaay bu rafet bi jërë ngeen jëf salaam jërëjëf borom Touba. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbali nuyoo bi nag ci jëwriñam ja di Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom mu guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko wajuram mu baax ak maamam ju baax ja yàlla suñu borom kàttanal ko ba mu def si lu kawe njortam te ànd ko bokki taalibe yëpp rek di nuyu mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi si turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda li dale si Serigne Amdi Fall moom Serif Assane Fall ba si kër maam Saliou Fall ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare si turu Serigne bi di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam si li nu weesu lépp nga xam ne taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw muy taxawaay bu mat sëkk ba sëriñ bi toogee jataayub Cheikh Rafal ak léegi sëriñ bi wax ne ak cantam ak ngërëmam am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax yan bii nga xam ne kat yanu na ko nee na yan bi woyof na toy li tax mu woyof nag mooy ñoom ñoo ko yanul muy njabootu Cheikh Rafal gi mu bokkal léegi maam Cheikh Ibrahima Fall gi waxtu bu ne muy jotli ay cant ak i ngërëm jëm si ñoom muy taxawaay bu mat sëkk ñu xam ne lii fi nekkat noo ko bokk dafa fekk ni rek dafay mag ñu jox ko cërub Cheikh Ibrahima Fall waaye moom njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ñoo si bokk yam de yoon wii ñu nekk nag muy yoonu Cheikh Ibrahima Fall li fi jariñe wala li fi ne weesuwut jox sëñ bi sa bopp yaakaar ko bëgg ko te di ko liggéeyal rekk te yàlla tax loolu yi nag kenn ku ne moo la fi indi te moo la fi bàyyi ndax mooy sunu jaamu yàlla ndax sëriñ Abdou Lahad Mbàkke yàlla na ko suñ borom fayal moo waxoon ne nun murit sunu jaamu yàlla ak sunu topp yàlla lépp dellu na si liggéeyal sëriñ Touba kon dafa mel ni kon liggéeyal sëriñ Touba mooy sunu jaamu yàlla loolee nag mooy li nga xam ne moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi te loolu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp si lañ nekk ci ginnaaw Serigne Amdi Fall muy jottali ay cant ak i ngërëm ci lu weesu lépp ak yaakaar ju wér ju dëggu ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal xam ne ndam yii nga xam ne am nañ ko ndam yi day yokk rek waaye dara du deltu ginnaaw ci lii nu jëm te dëgmal ko muy ndigali sëriñ bi rek fas yéene lépp lu ndigal lu sëriñ bi joxe rek ñu jëfee ko na ko sëriñ bi bëggee li muy wax ni moom yitteem jenn rek la mooy jekku ndigali sëriñ Touba rek muy Cheikh Modou Mountakha lépp luy ak bëggam rek moom mu mën koo taxawee ba sëriñ bi am sa la ko gënal loola nag dafa am yéene ànd kook njabootu Cheikh Ibra Fall gépp gi mu ko bokkal kon nag mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen soññi ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal lépp nu ànd si rek ni nu ànde woon ci li weesu nu gën koo dëgëral rek gannaaw loolu sëriñ bi joxoon ñu ndigal ñu teew fii tey toog ak jëwriñam yii muy sëriñ Omar Seck jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne xam ko ci liggéeyaa ko nu Cheikh Ibra ci sëriñ Cheikh Fall jëmb ba fii mu toll mu àndoon ak moom liggéey bi ba sëriñ bi yóbbu ay ngërëmam bi sëriñ bi yàlla ñëwee akub dogalam ñu yeesal ci seen pas-pas ak seenu bëgg ak seenu taalibe ci sëriñ Amdi Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nangul leen ko ñu daal di jël seen tànk delloo ko rek fa mu tege woon
nga xam ne wàññiwuñ ci dara. la nga xam ne moo doon seenu bëgg di liñ sàkk woon ci sëriñ bi mooy sëñ bi di leen liggéeyloo ñu di ko liggéeyal te soxlawuñ ci dara lu dul mbégum sëriñ bi rek soxlawuñ ci dara lu dul joxe ndigal yi nga xam ne mooy ndigali maam Cheikh Ibra Fall ndax seen yaakaar dara desee génnut Cheikh Ibra Fall te xam nañ ni yoon wii ñu ne li fiy jariñe mooy jëfal sëriñ bi rek ba xolam sedd loolaa doon sababu ba nga xam ne yàlla dogal na génn nañ màggal gi ak gàmm gi sëriñ bi woolu woon ko ba mu ñëw mu moog ñi mu àndal ñëpp liggéey bi santoon leen ñu defar yaari mbaar fii ci kër maam Cheikh Ibra Fall gi ci Jannatu Mahwa mbaar yooye nag sabab bi moo doon sëriñ bi dafa amoon yéene ci koor gii nu dëgmal mu taxawu fa ndogu yi nga xam ne moom lay taxawoo kër Cheikh Ibra Fall di ko yóbbu kër sëñ Touba te taxawaay ndogu yi kenn ku ne xam na li nga xam ne loolu la laaj bokk na ci li gën a am solo bërëb bu ñu koy saytoo boo xamante ni bii bu sell lay doon bu méngoo ak fu nu war a liggéeyale sëñ Touba di ko fa yóbbu te waa kër Cheikh Ibra Fall di ko liggéey muy bërëb boo xam ne fa la ñuy taale taal ya di fa togge ndogu yi soxna yi ak góor yàlla ya fa féete mën a sàmmanteeg lépp luy set gi ak wér gi ak teg ko fa nga xam ne tii rek fa la yelloo muy mbaar moo xam ne sëñ bi daa bëggoon nu defar ko sa biir sa waañ wa su ko defee mu doon mbaar moo xam ne fa la ñuy togge ndogu yi waaye bu nu toggee ndogu yi ba noppi nag ba mu sotti nu war koo yàq ci ay bool nag daal koy indi nag fii nga xam ne mooy ci bunt bi muy ëtt bu mag bi ngay njëkk a jot te nga xam ne foofee lañ toll sa liggéey ba muy mbaar moo xam ne mii sëñ bi dafa sàkk woon mu doon mbaar mu yaatu mu doon mbaar mu dëgër mu mucc ayib mu doon mbaar moo xamante ne mii ku fa ñëw dina xam ne lii yelloo na ak kuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall muy guddee ñaar fukki mètre ak juróom-ñett yaatoo fukki mètre ak juróom-ñett yàlla dogal mu joxoon ndigal li Serigne Omar Seck mii mu ànd koog waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew waxoon leen ni dafa bëgg nu taxawu ko te daa bëgg mu sotti balaa koor ga ndax liggéeyum ndogu yi moo tax mu santaane ko ba mu leen ko santee nag ñoom it ci lañ daal di jaaju rek jóg taxaw ci loolee daal di ci taxaw def ci yitte lool li dale ci fondation ba fii ñu toll fu nu ci àgg rek ñëw nañ fi sëriñ bi gaaral ko sëriñ bi dara ump ko ci liggéey bi fu mu toll waxtu wu ne sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm ak di soññi mbokki taalibe yëpp ngir nu ànd ci ndigal loolu yi nga xam ne ay njariñ rek la ëmb te sëriñ bi yéene ñëpp njariñ yàlla dogal ñu liggéey ko ba ñu àgg ci kuulaas war koo kuule sëriñ bi jàppaloon leen nag ajjuma ji ñu dëgmal ñu war a kuule mbaar mi nag nga xam ne teg nañ urdi yi teg éléments yi ba li nga xam ne ci moo des mooy ñu daal di gaase béton bi nag yëggale ko kuule ko ngir nu mën koo décoffrer balaa weeru baraxluwee teru ngir mën koo raax ak karale ko ngir balaa koor ga rek benn fanu koor ga fegg lépp àgg nu mën koo jébbal sëriñ bi nag sàkk woon ci murit yëpp fu nu mën a nekk ci àdduna ak ci biir réew mi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina ñi nga xam ne ñoo féete Touba muy woo ñëpp nag ci liggéey boobu ajjuma ji ñu dëgmal muy kuulaas bu mag boobu nga xam ne ñu ngi ko war a kuule mbaar moom mii nga xam ne boo duggee ci ëtt bu mag bi rek bu njëkk bi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci mbaar mi ngay daal di yem muy mbaar mu guddee ñaar fukki mètre ak juróom-ñett yaatoo fukki mètre ak juróom-ñett ñu war koo kuule ajjuma ji ñu dëgmal sëriñ bi nag doon sàkku murit yëpp nag ànd ñëw teew sa liggéey ba ngir jàpp ci ngir mu mën a àgg ci bis bi ndax li sëriñ bi bëgg mooy bu nu ko xëyee tàmbali balaa jant bee so lépp mën a àgg ñu daal di jàll ci leneen looloo taxoon sëriñ bi yabal nu boole noog sëriñ Omar Seck mii ak mboolem ñi ñuy teewlu ne nañu yaatal liggéey boobu sàkku ci taalibe yi muy képp koo xam ne kii sa yaakaar génnul sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi lay woo ci loolu yi nga xam ne mooy kuulaasu mbaar moom mi ajjuma ji ñu dëgmal sa Jannatu Mahwa sa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga di ñaan nag yàlla sunu borom ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar ja
barkeb sëñ Touba Xaadimu Rasuul képp ku fa teew ba tuur fa saw ñaq yàlla sama borom defal la tawféexi àddina ak alaaxira lépp luy sag bëgg si diggante fii ak fa nu jëm yàlla na ko suñu borom def si liggéey boobu bii te ñu xam ne liggéeyal sëriñ bi dong moo nuy jariñ nag ñaqal sëriñ beet mooy li nu mën a teqale ak i bàkkaar yi nga xam ne moo nu mën a gaar ëllëg sëriñ bi nag woon nañu si loo xam ne sunu njariñ rekk la kon nag nun taalibe yi nanu daal di jaajuwaat bu baax a baax te xam ni sëriñ bi tawféex rekk la nu bëggal xam ni li nga xam ne ab murit warloo na ko diggam ak sëriñam muy jox ko sa bopp kenn ku ne yaa waxoon ni loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko loola moo nu boole si yoon wi sëriñ bi nag joxe na ndigal te li mu wax mooy nanu dem sa liggéey ba sëñ Touba wax na ni Touba li habdil muridin saadixin lahumoo bi xidmati aw bi hubbinu hadiyaati sëriñ bi nag woo nañu fii si xidma nu joxe sunu doole yaram ak sunum xel ak sunu alal kon nag ñun ñëpp nag ñu dem dellu nag si lanu diggee woon ak sëriñ bi loolu digal nu def ko loolu tere nu bàyyi ko sëriñ bi woote na ab liggéey kon képp koo xam ne sa yaakaar mooy Cheikh Ibrahima Fall dafa mel ni am nga ndigal si sëriñ bi nga xam ne mooy maam Cheikh Fall si ñëw ànd ak taalibe yi si kulaas boobu yi képp koo xam ne kii ab soppe nga képp koo xam ne bëgg nga lu baax képp koo xam ne kii am nga yéene si foo dégg lu baax nga dem raasi ko sëriñ bi mi ngi lay yëgal di la baaxe ni géeju xéwal a ngi goo xamante ni gii kenn ku ne mën nga see tabbi duy si ba doyal te dara du si yëngu kon sëriñ baa ngi soññi ñëpp di soññi taalibe yi féete Touba ak li ko wër ba si njaareem ak li ko wër ba si ña féete sow ku mën a teew rek sëriñ baa ngi lay woo ngir nga ñëw ànd ak taalibe liggéey bi di ñaan nag yàlla sunu borom yàlla na ko sunu borom jàppandal te li nu si yéene lépp nag sunu borom defal nu ko waaye lépp nag doon gudd fan akuk wér boobu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda ndax ñoom ñii di ko liggéey di si def seen doole ak seen ñaq def si millions yu bëree bëri ba mu agsi fii lenn rek lañ ci digge ak la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind sabonné ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.